wa nasarahu wa ataala umruhu. kon ñu fas yéene dugg ci xutba benneel bi. bismillahi rahmaani rahim. mu ne maa ngi tàmbalee sama bépp jëf ak sama bépp wax ci yàlla ma nga xamante ni nii moom mooy aji xéewalal bépp mbindeef ci kaw suuf waaye mooy aji xéewalal ko ko soob ci àllaaxira. mu ne alhamdu cant lillaahi mi ngi sax di ñeel yàlla allazi ma nga xam ni xalaqal xalqa moo bind mbindeef yi wa jaala minhum rusulan mu def ci ñoom ay yonent wastafa min rusuli muhammadan mu tànn ci yonent yooyu muhammad wa jaalahu akramu rusli mu def kaa gën ji tedd ci yonent yi wa xayral alamin te gën ji mbindeef wa jaala mu def ummatuhu xeetam akramal ummam gën jaa tedd ci xeet yi salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alihi ci moom wa ala alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay saabaam wa sallama te mu dolli ko musal. ama baad mu ne ginnaaw loolu fa min imaamillaahi tukkee na ci ilimaanu yàlla ji ila jamii talaamiisihi jëm ci mboolem taalibeem yi wal mu'miniin ak way gëmi rijaalan góor wa nisaan ak jigéen kabiran mag wa saxiran ak ndaw assalaamu mucc aleykum yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeem wa ala ahlikum ak ci seeni ñoñ. mu ne mujibuhu nag li waral téere bi ushirukum maa ngi leen di yëgal bi anni naka man usallimu maa ngi nuyu aleykum ci yéen wa asalu maa ngi laaj an xaalikum seen mbir xayrikum seen yiw wa aafiyatikum ak seen jàmm wa diyaarikum ak seen dëkkuwaay. wa usikum maa ngi leen di dénk bil ijtihaadi ci farlu fi taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa tawakkudi ak feddali imaanukum seen ngëm wa taamalul xayra ngeen di jëflante yiw wa taxabbu ngeen bëggante an na diine ndax ni ki diine an nasihatu laayante biir la. mu ne wa ama nasihatu ni ki laayante biir nag fa hiya an tansixa lillaahi mooy nga laa biir ci yàlla wa rasuli ak yonentaam wa kitaabihi ak téeréem wali aimati diin ak ci kilifa diine yi wali ammatil muslimin ak ci mboolem jullit ñépp. mu ne wa nasihatu lillahi laa biir ci yàlla an tuwaxidahu mooy nga weetal ko wa taamala bi ma amara nga jëfe la mu digle wa tatruku ama naha nga bàyyi la mu tere wa taamuru naas bi zalika nga digal nit ñi ca loola. mu ne wa nasihatu li rasulihi laa biir ci yonentaam an tumina bihi mooy nga gëm ko wa tusaddiqahu nga dëggal ko wa tattabi'ahu nga topp ko fii ma amara ca la mu la digal wa tatruku ama naha nga bàyyi la mu tere anhu ca moom wa taamalu ala sunnatihi nga jëfe ci ay sunnaam. mu ne wa nasihatu li kitaabihi la an taqra'ahu mooy nga jàng ko wa tatluwahu nga dikka nafar wa taamala bi ma fiihi nga jëfe la nekk ci biir téere ba. wa nasihatu li aimati diin laa biir ci kilifay diine yi an tuhibbahum mooy nga bëgg leen wa tattabi'ahum nga topp leen wa an tu'inahum nga dimbali leen ala amri diine ci mbiru diine wa ta'muru naas bi zalika nga digal nit ñi ca loola. wa nasihatu li ammatil muslimin laa biir ci mbooleem jullit ñi an tuhibbahum mooy nga bëgg leen jami'an boole seen kama xaala ni ki mu ko waxe annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muminu way gëm yuhibbu dafay bëgg al muminina way gëm yi wala yab'adu te du bañ ahadan kenn minhum ci ñoom. wa kama xaala ni ki mu ko waxe ba tey sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatul mumin dëgg way gëm yuhibbu dafay bëgg li aqil mumin ñeel mbokk way gëmam maa yuhibbu li nafsihi la mu bëggal boppam. xaala wax na annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa tabaadu bu leen bañante wa taamaru na ngeen diglante bil xayri ci yiw wa tannaahu ngeen di terante ani charri ci lu bon waslixu ngeen yéwénal baynakum seen diggante bil maaruf ci lu baax. wa usikum maa ngi leen di dénk an tajaalu ngeen def baynakum seen diggante almahabbata mbëggeel fa inna ahlal janna ndax ni ki waa ajjana yataxabbuna dañoo bëggante. wala tajaalu bu leen def baynakum seen diggante al adaawata nooneel wal baxda ak mbañeel antum yéen kuntum nekk leen ixwaanan ay mbokk. mu ne yàlla moo xam leen am na al mumina ni ki way gëm aquhu mbokkam al muminu mooy way gëm kama xaala ni ki mu ko waxe taala aji kawe ja inna ma al muminuna ixwa way gëm yëpp ay mbokk lañ faslihu bayna axweekum na ngeen yéwénal seen diggante mbokkoo wa taqulaaha ngeen ragal yàlla laallakum turxamuun amaana yéen yi remes leen. yàlla moo xam leen ayyuhal muminuna yéen way gëm yi anna al mumina ni ki way gëm alifun dafay tàppoo maalufun alayhi ñu daal dee tàppoo ci moom. wa man laa yaalifu ala naas képp ku tàppawul ci nit ñi wala yaalifu naas alayhi déet nit ñi di tàppoo ci moom laa yanzilu nasrullahi alayhi te ndimbalu yàlla du wàcc ci moom. wala takaasaru maala dunya te bu leen ëppalante alalu àdduna bal lii fi nekk kay takaasaru na ngeen ëppalante xayral axirati yu àllaaxira huwa alladi yurisu ni'mal mu'abbada ndax mooy la nga xam ne mooy donale xéewal yu dappetoo yi wa darajatal ulya ak daraja yu kawe yi. wala taxrisu bu leen xër ala dunya jëm ci àdduna fa innaha ndax ni ki moom jiifatun medd la wal jiifatu te medd la yakuluha du ko lekk ilal kilaabu ndara xaj wa nusuur ak tan
fatrukuha na ngeen ko bàyyi wala taquzuha bu leen ko jàpp li anna ndax ni ki moom daarun xaraabun kër gu ràpp la zawalun guddi aji dañ wa zawaluha te ak dañam xaribun aji jege la wajtaniboo na ngeen moytu an xiilin ci neef na wa xaalin ak nee na fa rubbama ndax bariyaana laa yakunu du nekk yées ci mu di daje maa xiila ca la neef na wa maa sumi ak ca la ñu dégg bi ma kaan ak la nekk wala tazunnu bu leen njortal li aqukumul muslim ci seen mbokku jullit ilal xeyri ndëri yiw wajtaniboo na ngeen moytu an zanni suu i ci ñaaw njort fa inna allaha ndax ni ki yàlla inda zanni abdihi mi ngi ci njortal jaamam wala taxfulu bu leen sàggan an zikrillahi ci tudd yàlla xaysu kundum fu ngeen fi mënti nekk fa innahu yuzibu bi sayyi'aat ndax dafay demee ay ñaawteef wa yuksirul xasanaat di baril ay yiw wa man kasurat xasanaatuhu képp ku ay yiwam bari wa xallat sayyi'aatuhu ay ñaawteefam néew daxalal jannatu insha allahu dina dugg aljanna ndem sof na yàlla xaala taala aji kawe ji wax na fazkurullaha na ngeen tudd yàlla xiyaaman bu ngeen taxawee wa quhudan ak bu ngeen toogee wa ala junubikum ak ci seeni teraay wa tafakkaru ngeen di xalaat fi ayaatihi ci ay kéemaanam ka xalqi samawati wal ardi ni ki mu bind asamaan ak suuf mu ne wallahu yàlla amara digle na bi taksiri zikrihi ci ñu baril di ko fàttaliku li xawlihi taala ñeel waxam ji aji kawe ja waskurullaha zikran kasiran na ngeen tudd yàlla tudd gu bari wa sabbixuhu bukratan wa asila ngeen di ko sàbbal suba ak ngoon waskurullaha fi kulli makkaan na ngeen tudd yàlla ci bépp béréb fa innal amaakina ndax ni ki béréb yi tashadukum dinañ leen seede yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba wala takulu bu leen lekk ila tayiban ndere lu teey wala tashrabu bu leen naan ila tayiban ndere lu teey wala tarkabu bu leen war ila tayiban ndere lu teey wala talbasu bu leen sol ila tayiban ndere lu teey wala tafaalu bu leen jëf fi jamii ma tantafiuna bihi shay'an ila tayiban ci mbooleem li ngeen di jëriñoo ci lenn lu dul lu teey wa tayibu lu teey nag huwa alxalaalu mooy lu dagan fa inna awalu ma yushaqu min batni ibnul aadam yowma alqiyamati alxaraam la ñuy njëkk a xotti ci biirub doomu aadama bi bésub taxawaay ba mooy lu araam la fa inna al maala ndax ni ki alal yufsiduhu dina ko yàq alxaraamu lu araam fa inna kasa dammin ni ki kookus deret tufsidu di yàq safxata labanin mbagaanum soow wa kazalika ni ki noonu xalilun min alxaraami lu néew ci lu araam yufsidu dina yàq kathiran lu bari min alxalaali ci lu dagan wa alaamatul xubki te mandargay ñaawteef lil insaan ñeel doomu aadama an yàqula mooy mu lekk ma yashtahihi lépp lu mu foytu wala yubaali te du faale bi xalaalihi ci daganam wala bi xaraamihi wala ci araamam wa shubuhaatihi ak lëntam su ma usikum topp maa ngi leen di dénk yaa asxaabi yéen samay saaba yu góor wa sahabati ak samay saaba yu jigéen bi an tuxassiroo ci ngeen fóot wa taxtasiloo ngeen sangu wa tanazafoo ngeen setu fi dunia ci àdduna wa zalika loolu kat xayrun moo gën lëkkum di leen ñeel an tuxassiroo ci ñu leen di fóot fil axirati ci àllaaxira wa wajadu di ngeen fekk maa amilu la ngeen jëfoon xaadiran mu di aji teew wa kaatibal amali te ñaari bindkati jëf yi wal xawli ak wax yi laa yaxfulaani det ñu ñaari way sàggan saatan waxtu wala yatrukaani te it duñu bàyyi chazatan lu tuut wala fasdatan du caageen lu gën a tuut ak tuut fajtaidoo kon na ngeen farlu fi taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa tuuboo ngeen tuub fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa tanaddamu ngeen di rëccu ala ma faatukum ca la ngeen faat wa tadaaraku ngeen di dabdabaatal wa tajalladu ngeen di góorgóorlu fa inna al ibadata ndax ni ki jaamu yàlla xazu kullu xalqin cëru bépp mindeef la li anna allaha taala xaal ndax ni ki yàlla aji kawe ji wax na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma wa qaala taala aydan aji kawe ji wax na ba tey ni wa ma umiru digaluma leen illa li yacbudullaha nere ngeen jaamu yàlla muxlisiina lahu diin te sellal ko ngir mu ñeel diine al aaya naka ko aaya ji waxe wa abudullaha na ngeen jaamu yàlla waxlisu ibadatahu ngeen sellal jaamu ga wala taamanu makrallaahi bu leen naagu ci pexe yàlla wala yaamanu nakrallaahi ndax naagutul ci pexe yàlla ilal xawmul xaasiruun ndari ña nga xam ne ñooy way perte duumoo kon na ngeen sax alal xushuuci ci ragal yàlla wal xuduyi ak toroxlu wa tawaaduxi ak suufelu wa xaafoo laaha ngeen ragal yàlla wa xiqaabuhu ak mbugalam ya wa baxsuhu ak ngaañam ya warju ngeen yaakaar rahmatuhu yërmandeem bi barakati nabi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tatawakkalu ala amalikum te bu leen wakkirlu ci seen jëf koonoo na ngeen nekk bayna rajaa'i diggante yaakaar wal xawfi ak ragal wa taqulaaha ngeen ragal yàlla xaqa tuqaatihi dëgg ragal wa qaala wax na fi kitaabihi ci téeréem ba fa inna xayra zaadi taqwa ni ki gën ji yóbbalkat mooy ragal yàlla wa taqu nii kon na ngeen ma ragal yaa ulil albaab yéen boroom xel yi wa qaala wax na taala aji kawe ji aydan ba tey waabud rabbaka na nga jaamu sa boroom xataa yaatiyakal yaqiin ba mu dikkal la kóolu ay li mu ci jublu almawtu mooy dee yaa muhammad yow muhammad
wa ana alqaa'ilu man aji wax ji imaamullahi ilimaanu yàlla ji kullu ma amartukum lépp lu ma leen digal bii ca loole min al amali saalixi ci jëf ju yiw al badani ba di ko jug yaram wal xawli saalixi wala wax ju yiw al lisaani ba di ko jug làmmiñ insha allahu ndem soob na yàlla akunu dina nekk amaamakum ci seen kanam wala tablauna nii fiihi te du ngeen ma ca dab fanzuru ilayya xool leen ci man waxta duu nii ngeen roy ma fii fihli ci samay jëf wa xawli ak samay wax in wafaytum bu ngeen matalee nag udduxilikum ma tàbbal leen tarixa najaat yoonu mucc wa usikum maa ngi leen di dénk bi tarkil aybati ci bàyyi jëw wa namimati ak rambaaj wal kazibi ak fen wal xiyaanati ak wuruj wal xikaayati al kasirati ak nettali gu bari li xayri muhibbukum ci ku dul seen soppe wal xasadi ak kiñaan wal buxdi ak nay wal kibri ak rëy wal xujbi ak aaw wa riyaay ak ngistal waxlisoo na ngeen sellal lillaahi ñeel yàlla al amala jëf ja li anna nabi ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na li ashaabihi ñeel ay saabaam laa tabaacadu bu leen bañante wala taxaasadu bu leen iñaanante wala tadaabaru bu leen fexelante wala tubaarisu bu leen wuññante wala tusaafilu bu leen suufante koonoo na ngeen nekk ibadallaahi ay jaamu yàlla ixwaanan di mbokk kazalika ni ki noonu ma amatukum digaluma leen illaa bi zalika ndera loolu wa usikum maa ngi leen di dénk bi salaati ci julli fa inna awalu ma yusalu al abdu anhu yowma alqiyamati ndax la ñuy njëkk a laaj jaam bi ca moom bésub taxawaay ba assalaatu mooy julli bi arkaaniha ci ponkam ya wa shurutiha ak chartam ya wa usikum maa ngi leen di dénk bil iyaali ci njaboot gi kullukum raain képp ku nekk ci yéen sàmm la wa kullu raain te bépp sàmm masulun dinañ ko laaj an raiyatihi ca la mu doon sàmm wal imaamul azam njiit lu mag la yusalu dinañ ko laaj an baladihi ci réewam wal qaadi attekat ba yusalu dinañ ko laaj an qadaa'ihi ci ay atteem wa kayfa qadaa ak naka la attee wa saaxibul xaryati boroom dëkk bi yusalu dinañ ko laaj an xaali xaryatihi ci mbiru dëkkam wa saaxibu daar boroom kër gi yusalu dinañ ko laaj an xaali daarihi ci mbiru këram wa saaxibul bayti boroom néeg ba yusalu dinañ ko laaj an xaali baytihi ci mbiru néegam wal mar'atu jigéen ja tusalu dinañ ko laaj an bayti zawjiha ci néegu jëkkëram wa firaasha ak lalam wal abdu jàmb yusalu dinañ ko laaj an maali saydihi ci alalu sangam wa kayfa xafizahu ak naka la ko wattoo wa kazalika ni ki noonu al ahdaau cër ya tashadu dinañu seede asxaabaha seen boroom mi maa ca la nga xam ni kaanu nekkoon nañ yafaluuna di ko jëf wa usikum maa ngi leen di dénk aydan ba tey bil iyaali ci njaboot gi fa inna al iyaala ndax ni ki njaboot gi yasuquuna dinañu fang awliyaahum seeni kilifa xataa yuxiifahum ba ñu taxawe leen bayna yaddaylaahi ci kanamu yàlla taala ka di aji kawe wa xaalu ñu wax yaa rabbana yow sunu boroom inna haza ni ki kii day waliyunaa moo nekkoon sunu kilifa lam ya'muruna daawuñu digal bi taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam fa xuz na nga jël lanaa di ñu ñeel minhu ci moom aqanaa sunu aq fa xusi ba ñu daal dee natt nag alxaqu aq ja ima benn an yu atiyahum ñu jox leen min xasanaatihi ci ay yiwam misla xaqihim kem seen aq in kaanat bu fekkee ni nekkoon na loxoo di ko ñeel xasanaatun ay yiw aw yaquza wala ñu jël min wisrihim ci seeni bàkkaar misla xaqihim kem seen aq in lam takun bu fekkee ni nekkul woon loxoo di ko ñeel xasanaatun ay yiw mu ne wa zalika loolu nag bi sababi xayratihim ngir seen sababu ngëlamte wa dahshatihim ak seen tiitaange israaw bu ñu gisee annaara safara wa azabaha ak mbugalam ya wa lahabaha ak jalamboom ya wa sharraha ak ferñentam ya walam yaraw te gisuñu man jaaten muccuwaay wa zalika ñel loolu nag yatlubuna ci la ñuy sàkkoo xaqa adami amril waliyu ak ñàkk digle kilifa wal adab ak yar mu ne fa xaalati nisaau jigéen ña daal di wax yaa rabbana yow sunu boroom inna haza ni ki kii zawjuna moo nekkoon sunu jëkkër fi dunia ci àdduna wa kaane yadribuna daan nañu dóor li adami tabxi ngir ñàkk togg wa saxi ak root wa kaane nekkoon ne yadribuna di ñu dóor li firaashi ngir lalam walam yadribuna daawuñu dóor li adami taatillahi ci ñàkk topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa salaati ak julli wal xusli ak sangu wal wuduy ak njàpp wa adami islaaxi sawmi ak ñàkk sellal koor walam yanhana daawuñu tere anil lahwi ci fo wa raxsi ak fecc wal inaay ak way wal fuduli ak waxi neen wal kalaamil xabiixi ak wax yu ñaaw yaa rabbana yow sunu boroom xus na nga jël lanaa di ñu ñeel minhu ci moom aqanaa sunu aq su ma xaalal awlaa topp doom ya daal di wax yaa rabbana yow sunu boroom xus na nga jël lanaa di ñu ñeel aqanaa sunu aq min walidina haza ci suñu wayjur wi lam yu sammina tuddewuñu woon isman tur min asmaa saalixiin ci tur yu baax yi walam yu addib naa yaruñu woon walam yu allim naa jàngaluñu woon shay an dara min kitaabillahi ci téere yàlla bi walam yanhana te daawuñu tere ama naha allahu anhu la nga xamante ni yàlla tere naka ca boppam walam yaamuruna daawuñu digal bi ma amara allahu bihi ca la yàlla digle ca boppam
tarak naa daf ñu bàyyi woon wa atlax naa mu boyal ñu nafalu ñuy jëf ma nashaa'u lu ñu soob min alxabih ci lu ñaaw yaa rabbana yow sunu boroom xus na nga jël danaa di ñu ñeel aqanaa sunu aq minhu ci moom su ma qaalul abib topp jàmba daal di wax wal imaawu ak jéebéer ba yaa rabbi yow sama boroom inna saydina haza ni ki sama sang bii day kaana nekkoon ne fii dunya ci àdduna yaamuruna di ñu digal bil amali ci liggéey wa yursiluna di ñu yónni fi xawaaiji ci ay aajoom wa yataazzamu di màgg-màgglu aleyna ci suñu kaw walam yaamuruna te daaw ñu digal bi taatillaahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam fa mata nazalna te saa yu ñu wàccaan min soxlihi duniyaawi ci ay soxlaam ya di ko jug àdduna tarak naa daf ñuy bàyyi wa atlax naa mu boyal ñu nafalu ñuy jëf ma nashaa'u lu ñu soob walam yuallim naa te daaw ñu jàngal min awamirillaahi ci digle yàlla yi shay'an dara walam yanhanaa daaw ñu tere amaa ci la nga xam ne nahallaahu anhu yàlla tere naka ci boppam yaa rabbi yow sama boroom xus na nga jël lanaa di ñu ñeel aqanaa sunu aq minhu ci moom mu ne wallaahu yàlla nag rabbun aadilun la buur bu jub la yoffi xalsat naa matal kullu xalqin lépp mindeef yowmal qiyaamati bi sub taxawaay ba aqahu aqam xataa laa zulma baynahum ba déet tooñ di nekk seen diggante wa kazalika ni ki noonu kullu ma malaktumuhu lépp loo xamante ni moom ngeen ko minal alami ci ay gàtt wal baqari ak i nag wal farasi ak i fas wal ibili ak i gëléem wa diiki ak i ganaar wa xayriha ak yeneen yu dul yooyu bal li fi nekk kullu shay'in bépp mbir fii nekk na ci moom aqun yowmal qiyaamati aq bésub taxawaay ba wa kullu zi xaqin te bépp aq yuxasu def na jël aqahu aqam li anna laaha ndax ni ki yàlla xarama araamal na azulma tooñ ala nafsi ci boppam wa jaalahu mu def ko muharraman mu di lu ñu araamal bayna al ibaadi diggante jaam yi wallaahu yàlla nag xafisun aji wattu la ala kulli shay'in ci bépp mbir wala yansaate du fàtte shay'an dara wa kullu ma faaltum te lépp lu ngeen jëf fa fi kitaabillahi mi ngi ci téere yàlla bi mudaxaran mu di lu ñu dëxëñ ila yawmi alqiyaamati ba bésub taxawaay ba mu ne wa zalika al yawmu te boobu la bés maqufun bés bu raklu la yazharu dina feeñ fii ca moom assiru lu nëbb man amila saalihan képp ku jëf yiw fa li nafsihi ñel na boppam wa man asaa képp ku ñaawalit fa alayha ñel na boppam wala tuaxiru tawbata bu leen ñeexe tuub wala tusawifu amalal xayri bu leen nig nigal jëf ju baax man araada minkum xayran képp ku namm ci yéen jëf lu baax fal yuajjilhu naka gaabe xabla fawtihi njëkk muy faat wa man araada charran képp ku namm lu ñaaw fal yuaqirhu naka yéexe laallahu amaana moom yatrukuhu mu bàyyi ko xabla an yafaluhu njëkk mu koy jëf wa man araada llaahu bihi xayran képp ku yàlla namm ci moom yiw amarahu da koy xiirtal bil ijtihaadi ci farlu fil xayri ci lu baax wasbiroo na ngeen muñ wa saabiroo ngeen muñalante wa raabitoo ngeen jàppoo wa taqullaaha ngeen ragal yàlla laallakum amaana yéen tuflixuuna ngeen texe wa tanjaw na ngeen mucc min azabillaahi ci mbugalu yàlla al alim ba di aji metti ashadid ba di aji tar wa usikum maa ngi leen di dénk bi xitaanil awlaadi ci xarfal gune yu góor yi wa ixtiqaadil banaati azwaajan te it met gune yu jigéen yi buum fa innal mawta ndax nit ki dee yatlubukum dina leen sàkk kullu xinin ci bépp jamono wal mawtu te dee xasu kullu nafsin ciru bépp bakken la qaala allahu taala yàlla aji kawe ji wax na kullu nafsin zaiqatul mawt bépp bakken dina mos dee wal mawtu te dee laa yaati du dikk ila baxtatan ndare ci mbetteel mu ne wal mawtu dee yaqtaw mooy dog al amaala mébét ya wa yuutimul awlaad mooy jirimal gune ya wa yansurul jama mooy tas mbooloo ya wal mawtu dee kaasu na demin kaakus rëccu la wa kullu nafsin te bépp bakken tashrabuha dina ko naan wa man sharibaha bu ko naanee in kaana yafalul xayra bu fekkoon ni dafa nekkoon di jëf yiw yandamu dina rëccu lima lam yakun xarisan alayhi li tax nekkul woon di aji xër te loola wa in kaana yafalu charra bu fekkeen dafa nekkoon di def lu bon yandimu dina rëccu xaysu fa nga xam ni laa yanfa'uhu du ko jëriñ am na damu rëccu mu ne wal mawtu dee yufarrixu bayna al ahbaabi mooy taqale diggante soppe yi wal mawtu mu ne dee yufarrixu mooy taqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjatihi ak jabaram mu ne wal mawtu dee yufarrixu mooy taqale bayna al ummi diggante ndey wa waladiha ak doomam mu ne wal mawtu dee yufarrixu mooy taqale bayna al xabibi diggante soppe wa xabibihi ak soppeem wal mawtu dee yufarrixu mooy taqale bayna al xilli diggante xarit wa xalilihi ak xaritam wal mawtu dee yaxdimu mooy mabb addiyaara kër ya wa yuxarribuha moo leen di ràppal wa kam baladin ñaata ci ay réew wa madinatin ak i njënd wa xaryatin ak i dëkk saarat ñoo mujj at laalan di gent wa kam talalin ñaata ci ay gent kaanat ñoo nekkoon xabla xaraabiha njëkk seenuk rab kasiratal xalqi di way am bari mbindéef
wa xasinatal binaay ak i taax yu rafet wal buyuti ak i néeg wa saara mu mujj axluwaa ay ñoñam am waatan di aji dee mutaballiyaatin ñu di aji jóoru wa zukuru na ngeen fàttaliku yawma amara allahu li asrafil bés ba nga xam ni yàlla dina digal asrafil an yanfaxa mu wal suwaruhu buftam ba fa ida nafaxahu bu ko walee laa yabqa du des malakun malaaka wala insun wala nit wala jinnun wala jinne wala xayruhum wala yeneen yu dul yooyu min alxalaaixi ci mbindeef yi illaa waxaamandare mu sax min majjihi ca taraayam mu ne wa zalika al yawmu boobule bés yashubu dina bijjaaw fii ci moom astibyaanu gune li hawlihi ngir ragloo xaafoo zalika al yawm na ngeen ragal boobule bés wafalul xayra ngeen di jëf yiw li ajlihi ngir moom man xadama xayran képp ku jiital yiw wajadahu dina ko fekk amaamahu ca kanamam naafian mu di aji jëriñ lahu di ko ñeel wa zalika al yawm boobule bés xaafahu ragal na ko kullu nabiyin bépp yonent wa walliyin ak walliyu wa kullu aarifin billahi ak bépp aji xam yàlla wa huwa al yawmu allazi mooy bés ba nga xam ni tazhalu dina gëlëm kullu murdiatin bépp aji nampal ama ardaat ci la mu doon nampal wa tadaw te dina sippi kullu zaati xam leen bépp boroom ëmb xam laha la mu ëmboon wa tara naasa sukkaara di nga gis ni ñu mel ni ki ñu màndi wa maa hum bi sukkaara fekk ñoom màndi wuñu walakin li fi nekk azaballaahi mbugalu yàlla shadidun moo tar alayhim ci ñoom waala moo xam leen annahu ni ki moom waajibun aji war la ala kulli cheikhin ci bépp sëriñ an yakuna mu nekk xarisan di aji xër ala taatillahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa yaamuru mu digal talaamiisuhu ay taalibeem an yatiwu ñu topp allah yàlla wa rasuli ak yonentaam wa yuxawifuhum mu leen di ragalloo azaballaahi mbugalu yàlla wa yuzakkiruhum mu leen di fàttali wa yuhaddiduhum mu leen di deel wa yasjuruhum mu leen di jajj wala yaj'al mu def shay'an dara amma innahu minhum min taatillahi wa rasulihi mu gën leen yittewoo ci lenn lu dul topp yàlla ak yonentaam wa man kaana yad'u ila allahi képp ku nekk di woote jëme ci yàlla wa zaama mu njortu annahu ni ki moom fi tarixin mustaqimin mi ngi ci yoon wu njub wa yatlubu talaamisan mu sàkku ay taalibe wa jaala mu def xammahu yitteem xotaamu dunya poñetu adduna aw tarakahum man la mu bàyyi leen yafalu nañuy jëf shaawaatuhum seeni bànneex walam yasjuruhum te jajju leen aw waadahum wala mu leen di dig annahu ni ki moom yunjihim dina leen texeloo bi xayri taatillahi ci lu dul topp yàlla wa rasul ak yonentaam ka annahu daanaka asqata rosal na nafsahu bakkanam fi suxtillaahi ci sañju yàlla wa adallahum mu sànk leen wa adaahum mu réeral leen mu ne wahum ñoom yatlubuna dinañu sàkku yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba minhu ci moom alxaq aq ja in jailo bu fekkee ni dañoo réere woon kasibahu fenam walakin waaye li fi nekk nag in lam yajalu bu fekkee ni réere wuñu woon kasibu ay fanam illaa annahum ndere ñoom raaw gisoon nañu xifata diinihi woyofalug diineem wa taysirihi ak jàppandalam lahum di leen ñeel maa kaanu alayhi min al maxsiya ca la ñu nekkoon ci ak may laa yanfa'uhum du leen jëriñ ak talabu sàkku ga minhu ci moom shay'an dara ka annahuma dañuy mel ñoom ñaar ka zibyaani aariyaani niki ñaari till yu di aji lokki yaa ayyuhal mu'minuuna yéen way gëm yi xaafoo laaha na ngeen ragal yàlla wa xaafool mawta ngeen ragal dee wa sakratuhu ak sukuraatam wa shiddati naz'i ruuhi ak tartari roccik ruu wal xabra ak xabru wa zulumatuhu ak lëndamaayam wa su'aalul malakayni ak laajug ñaari malaaka ya wa azaabil xabri ak mbugalu xabru wa diqtuduhu ak xataay ga